mayal doole seen bi ngir mu gën laa mën a jox ay histoire yu soxal suñuy magi réew. bësal fi ñu bind s'abonné bësal flash bi ba noppee notification nga def ko tout. jërëjëf. asalaamualeykum wa rahmatullah. noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara mbokk yi. histoire bi moom la ñu tudde màggalu Tuuba. nu am yéen a yaatal ko. laataa loolu mbokk ñoo ngi leen ñaan yow mi abonné wul nga abonné wu ngir gën a dooleel compte bi. màggalu Tuuba di bis bu am solo bis bu màgg ci taalibe Serigne Touba yi te it di bis bu ñu fonk lool waaye itam mooy bis bi Serigne Touba Cheikhul Khadim demee ci tukkib liggéey bi. màggalu Tuuba di doon fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ñu koy amal ci at mu ne foofee ca Touba Mbacké ñu di ko amale ci ndigalul ku tedd ki Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu. ku tedd ki Seexul Xadim ne woon na bis bi bu ñëwatee na ngeen ma santale yàlla seen kem kàttan mu digle woon ko ci fukki fan ak juróom-ñett ci atum junni ak ñetti téeméer ak ñeent fukk ak benn ci hijri di 16 juillet 1921 murid yi di jóge fu nekk di jëm Touba ngir amale ko foofee ci bërëb bu tedd boobee. dem na nag ba yematul rekk ci murid yi waaye xanaa nekk xew-xew jullit ñépp mbaa sax nga ne nit ñi ngir mu gën a matale. mu yitte ju rëy rëy ay millions yi doomu aadama di ko teewee. noonu itam lañ koy amale fépp ci àdduna bi nekki Amérique tugal Asie Afrique ci kër Serigne Touba yi. fépp fu mbooloo murid nekk te gàllankooru mën koo defee Touba dees nag fa amal ci ni mu gëne lépp nag ñu koy teg ci ndigalul xalifa bi fi nekkal Serigne bi moo koy woote. mooy yeesal itam ndigal li ci Serigne bi joxe woon at mu jot. baatu màggal baatu wolof la maanaa bi mën naa doon fekk lu màgg nga nangul ko te di ko wone di baat boo xam ne jékkul ci lenn mbaa kenn ku mooy yàlla moom mi nga xam ne moo di màggaakoon mbaa keneen koo ko solal mu ëpp ko mbaa mu di bokkaale. sëriñ bi nag ci jagle gi nga xam ne sunu borom may nag ko te ñeelut keneen ak wuute gi nga xam ne wuute ne ko ak nit ñi bokk na ci baat bile ndax xew-xew yi ko fi njëkk yépp seeni tur mënee su koo natt ci yàlla aji kawe ji nekki tabaski yàlla jaaduwul ci moom tudd naa sellam ga ndax mooy aji ray ji gàmmu yàlla jaaduwul ci moom ndax amul bisub juddu naka noonu tam xarit yàlla jaaduwul ci moom ak beneen bis boo tànn tur wa jaaduwul ci yàlla. moom Serigne Touba nag ci jagle yàlla mu andi fi màggal akuk sant ñuy yoo xam ne amul woon te yàlla jagoo leen màggal yàlla sant yàlla loolu itam bokk na ci kimtaani ku tedd ki Seexul Xadiim te mooy liggéeykatub yonante bi nga xam ne tànn nañ ko sallallahu alayhi wa sallam. taarixu bis bii di màggalu Touba njëkk ñi koy sos Serigne Modou Boussa taawub Serigne Mbacke Bousso dafay yónnee ku tudd Mor Xari Kan jox ko aw bëy mu jóge Gede jëm njaareem ci Serigne bi daf ko wax ne ko joxal ma bëy wi Serigne Moulay Bousso mu nekk rek Serigne Modou Bousso mii ñu waxoon sànq ne ko mu joxal ma ko Serigne Touba Cheikhul Khadim ne ko addiya la. Sëriñ Moulay daal di yeewu béy wa ci ab barab daal di dem ci sëriñ bi ne ko sëriñ Mourou Boussa yónnee na fi ab gàtt sëriñ bi laaj ko ne ko gàtt bi lu mu ne ko béy wu jigéen la sëriñ bi ne ko ndax mën ngaa fexe ba weccal ma ko am xar mu góor mu ne ko waaw ginnaaw bi mu ci amee ndigalu sëriñ bi ngir mu jël béy wi wetti ko am xar ci noonu mu dem ci séeréer su mbuudaay sa fa nekkoon mu fekk fa benn séeréer ni ko man dey damaa yor aw béy wu jigéen bëgg koo soppi am xar mu góor ñu waxtaan ginnaaw ba ñu waxtaanee ba juboo nag ci ko séeréer bi ne ko gàtt yaa ngi nii seetal bu la ci soob sëñ Moulay nee na ma seet ca gàtt ya xaaf ma ci gën a rëy séeréer bi ne ko sant naa ci lool sëñ Moulay daal di andi gàtt bi wax ko sëriñ bi ne ko dencal ma ko ba ma laaj la ko sëñ Moulay daal di koy denc. bi nga xamee ne denc na ko ba bisub talaata fukki fan ak juróom-ñett muy nekk bisub màggalu Touba ci weeru safar atum junneeg ñetti téeméer ak ñeent fukk ak benn ci hijri tolloog 16 juillet 1921 sëriñ bi woolu ko moom sëriñ Moulay Boussa sëriñ Moulay daal di ñëw sëriñ bi ne ko sama gàtt bi mi ngi fee mu ne ko waaw Mbàkke sëriñ bi jox ko ndigal ne ko boo demee nga rendil ma ko te boo koy rendi na nga am pastéef santal ma ci yàlla ci bis bii ne ko maa ngi xam ne bis bii ci la ma sama borom deeloon ngir jox ma li taxoon may liggéey te jox na ma ko kon maa ngi ciy sant yàlla bu baax a baax te digal naa leen yéen taalibe yi bu bis bi ñëwatee ngeen santal ma yàlla sëriñ bi wax sëñ Moulay ne ko boo demee nga rendee ko ci sa loxol bopp fees ko ci sa loxol bopp nga toj ko def ko ñetti xaaj benn bi nga joxal ma ko soxna Aminata Bousso ñaareel bi nga jox ko soxna Anta Bale Bousso ñetteel bi nga yóbbu ko ci daara ja nga nekk ne ko sarax naa leen ko
ndigal li ginnaaw bi sëriñ bi wooloo magi taalibe yi yépp siiw na ca ña ko fekke woon sëriñ Mandumbe Mbàkke, Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Issa Diène ak sëriñ Moulay Moome ak ñeneen ña ca des. nee na leen ñu baax ña fi jaaroon ñépp ci lu nëbbu xëy na ku ci ne am na bis nekki Ibrahima alayhi salaam ak tabaski. kon nag bu tabaski ñëwatee ku ci am ñaari gàtt na rey benn ba ca tabaski wax bi ci des mu denc ko bu sama bis bi ñëwatee mu santale ma ko yàlla. lii la waxoon ca kanamu mbooloo ma. ginnaaw sant la leen ma yàlla rek la wax te tudd ci ab gàtt tudd ci tabaski te tuddewu ko wenn tur lu dul ngeen sant la ma yàlla te sant yàlla du leen lu dul ay jëf ak i wax. loolu tax na ba ña ko daa def daa ko woowee tabaskiwaat di baat buy wéy ba benn bi sëriñ bi ci ak fegoom ak yeesalug diine gi nga xam ne moo ko tax a jóg ak ni mu bañee biddaa bañ dara luy nuroo ak réer di feeñ ci mbooloom mu wax leen ne leen bu ko kenn woowee tabaskiwaat kon lan lañ koy woowee xanaa màggal ñi door di ko wax màggal ba ci jamono ji ñu toll. sëriñ Amsatu Jaxate sëriñ bi da ko woolu mu jóge Tuuba dem Njaareem bi mu agsee sëriñ bi ne ko demal noppalu ba ca suba sa mu woolu ko mu ñëw mu ne ko li ma la doon doye moo di saa boroom lam ma doon liggéeyloo dama deeloon digal ma ne ma ci bis bi la ma koy jox wan na ma ko te bis bi yegsi na ne ko bi may jógee Mbàkke Baari di bisu gaawu fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ne ko tubaab yi nattu yañ ma daa teg lu muy metti metti moom laa àndal ba ca déwén sa ñu ful ko fukki yoon bis ba dellu si waat ñu fulati ko fukki yoon muy téeméeri nattu bis ba dellu si waat ñu fulati ko fukki yoon muy junniy nattu yooyu nag diiru fukki ati liggéey bi moom laa yanu juróom-ñett ci géej gi ñaar ca gànnaar muy fukk ñu di ko ful bi nga xamee ne nag fukki at yi jeex na ci la nattu yi tàmbalee wàññiku sama boroom ci mbaaxam ne ma li la taxoon ngay liggéey mi ngi nii ma jàkkaarloo ak loola waaye taxul ma jot ca ba ci bisub tay bii nii ne ko bisub tay bii la ma sama boroom jox ma am sañ-sañu yoral ko saa bopp ŋàbbal ko saa bopp ne ko bis ni ki tey mi ngi ak man ma lay xamal it ne dama bëgg a sax di ci sant yàlla te digal leen itam yéen taalibe yi ngeen sax ci di ma sant la yàlla dellu waxaat ne li ma saa borom jox nag mooy li ma doon sàkku ca moom waaye itam xamal na ma ne li mu ma jox saa bu bis bi dellu seetee dina ko ful fukki yoon nekki ni ma doon def ci nattu yi diirub jamono ba àdduna di fàddu ginnaaw ba itam ba ca àjjana ab jant bees di xamee waxtu amu fa waaye saa borom moom xam na saasa ak jamono ja ba bu bis bi agsee mu fulal ma neexaayu àjjana fukki yoon multiplié par 10 sëriñ Amsatu nee na ma làmbu saa jiba fekk ci juróom-benn fukk ne ko ma sante ko sëriñ bi ne ko war ngaa sant yàlla ndax juróom-benn fukk yi moom laa yor ci xaalis man koo sant yàlla kon sëriñ Moodu taawub sëriñ Mbàkke Busa moo njëkk a joxe li njëkk a rey ci bisu màggal sëriñ Moulay Busa moo njëkk a lottal ab gàtt yéene ci sant yàlla maanaam gàttu màggal sëriñ Amsatu Jaxate itam moo njëkk a joxe wërsëgam ci xaalis ngir sant la yàlla sëriñ bi maanaam xaalisam moo njëkk ci màggal woote bi ginnaaw nag bi ko sëriñ bi diglee ci noonu yi ñi tàmbale ko def ci anam gu sax ku nekk di ko def fa nga féete ci ndigalul sëriñ bi waa Tuuba fa Tuuba waa Njaareem fa Njaareem ci wetu sëriñ bi mag mu ne itam di ko defee ca dëkk ba nga sanc ci ndigalul sëriñ bi ak say donga noonu lañ ko daa defee bi fi sëriñ bi jógee itam noonu lañ ko daa defee ci teewaayu sëriñ Mourou Moustapha ak ci ndigalam ba fi sëriñ Mourou Moustapha bàyyi ko nag sëriñ Fallou Mbàkke wuutu ko ci la ko wootee ngir ñëpp di ko defee see Tuuba ci ak booloo noonu yi itam lañ ko daa defee ci jamono sëriñ Abdou Lahad ak sëñ Abdou Khadar ak sëñ Saliou ak xalifa bi leen fi wuutu ci jamono ji ni ñu baaxoo màggale mooy dees na daje ngir jokk ak bokk dees na ci jàng alxuraan ngir dundule ko bis bi dees na jàng xasida ngir jollee ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dees na ci def ay bernde yaatal ko ci lekk ak naan ci anam gu matale ba képp ku fa teew xewlu ca na mu ware ngir ñëpp békk ak wane fa itam xéewali yàlla yi bis boobu di bisu màggal dees fay sant bu baax a baax ngir jéem a wone xéewali yàlla yi mu defal Serigne Touba te defal leen ko dees na fa daje ci barab itam ngir di fàttali njàngaleem Serigne Touba ak a dundal ay jëfam di dollente ci diine di fàttali itam ña fa teew te di ay taalibe mbaa ay julit li sëriñ bi woote lumu ba ku ne gis ci sa bopp ak yeneen i mbir yuy jariñ te dëppoo ak njàngaleem Serigne Touba mii di diine kese màggaluk Touba ngëneel yi ak njariñ yi am na yu nëbbu am na yu feeñ te xamuñu ci lu dul liñ ci wax waaye dëggi mbir mi ay gumba lañ ci xam ko moom borom bis bi ak kam koy defal rekk la ñeel yu feeñ yi bokk na ci dajale ay jullit ngir ñu jokk bokk gi yàlla doxale seen diggante
bokk na ca it daje diggante ay bokki askan ak mbokki nit te dox ko di lu war. bokk na ca jàng alxuraan ci lim bu yaatu bu kenn mënta natt te yonte bi sallallahu alayhi wa sallam neewoon na wenn arafu alxuraan moo gën àdduna ak li ci biir. naka noonu bokk na ca itam jàng xasida ci lim bu kenn mënta takk te yàlla digal ñu julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam te moo wax ne ku julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam mu ful ko. bokk na ca itam bernda yu matale mbooleem ña fay teew te mu bokk ci yi gën ci diine. bernde daa bokk ci yi gën ci diine te mooy joxe aw ñam ak nuyoo ak daje boroomi xam-xam dollente jàngale xamle laabirante soññee ci diine te ñu wax ne daje boroom xam-xam yi yërmande la. bokk na ca dajeb kuréeli diine yi ngir gën a mën a rattaxal diggante yi feddali bokk gi. bokk na ca it dajeb taalibe yi ak seeni sëriñ siyaare yeesluwaat ak joxe seen addee yi nga xam ne yàllaa ko digle ci alxuraan ak yeneen i ngëneel ak i njariñ yoo xam ne lottu nañ ci lim ko. yu nëbb yi nag sant la sëriñ bi woote. sant nag lu màgg la ci lislaam rawatina way soobu yi maanaam suufiyanke yi jàppe nañ ko nekki maqaama mu kawe benn ci ñett yi gën a gaaw ci jegeel ab jaam boroomam muy maqaama mu kawe te sëriñ bi wax na ne ku sa mbégte di sa mbégte su bis bi ñëwatee nag ma ci sant la yàlla bu ëllëgee ma bokk ak yow pay ga. mu waxaat ne képp ku ci rey ginaar ba gileem ngir santale ma ko yàlla bu ëllëgee maag yow ñooy bokk xéewalee ca àjjana. maya bokk na ci li mu wax ne li ko yàlla jox saa su bis bi dellu seetee dina ko ful fukki yoon ba ba àddunay tukki diiru jamono ginnaaw ba itam àjjana ji nga xamee ne jant bu ñu xamee waxtu du fa am waaye saa borom moom xam na kañ la ak ban jamono la bu bis bi ak seetee mu fulal ma neexaayu àjjana fukki yoon. kon loolu yi yow mi ko màggal ci ginaar ba ci gileem sëriñ bi nee na yéen a koy bokk. sëriñ bi itam waxaat ne ñaar ñu ne kenn ki fonk màggal gi kenn ki ñàkk koo fonk duñ yem mukk. jamono bu nekk rek ki fonk màggal gi mooy tiim ku ko fonkul ak yeneen i ngëneel ak i njariñ yu dul jeex. histoire bii doon xamle màggalu Tuuba fii la jeexee ñu di leen ñaan ngeen abonné ci compte bi ñu di leen dig daje ba beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf.